bëggoon xamal daal bëgg la ko xamal mooy léegi mun ngaa commencé waaw mun nga commencé def sa liggéey loola waaye laaj nee ko mun naa mun nga faj yëpp maaleykum ba may ni waaw yow mun nga faj yëpp bul tiit dara bul log-logi dara engagé rek danaa la jox yëpp am naa kam-kam góor kam-kam jigéen kam-kam yëpp ku ñëw dugalal man maa ngi ci sa ginnaaw léegi daal li ma lay kamal mooy léegi mu ngi aywa maaleykum ba yoo xanaa da nga def xool ba xam seen xam-xam mën na vaare bal waaye yow kam-kam bi nu yor moo raw bal raw na bal waaw lu tax jàppoo ko dañoo jubloogul ci bal jubloo ko waaw nga jëfla si tegal bal tegal na le yow xamoo dara waaw baax na yow yére bii nga sol sama papa moo moo tiri en conférence jëndal la yére nga sol waaw baax na yow sama yaay dàq na la fi sax nga bañ waaw loolu kay baax na dégg naa ko sa ñaawaay bi waaw jërëjëf baax na yow dinañ jublu ci seen mbir ndax yow wéeruloo yow wéeru doo ñu may ma may la waaw ma may la yow xam nga sa bàyyi laa rus ba léegi def naa la neneen eggale waaw léegi daal lu ma la wax loolu la yow koolal musicien élève ba ci mbër yi bul bàyyi kenn ñëpp engagé lu la waay laaj nee ko mun naa ko faj bul tële dara maa ngi ci sa ginnaaw kii papa gi engagé rek yow papa gi war sax ku ñëw nga recevoir di nga Balla Gaye moom dafa dof moo ko recevoir mu ñëw ko dama lay ñaanal nga daan mooloo te daanu mooloo da lay rey ah baax na waaw xam nga man Balla Gaye moom xam na ma xam na fu ma jaar ak moom bii su guddi sax dama see géntu waaw moom ku ma faj ah paalaay voilà ndeng leer kii la dëkk ah nekk moom gele rab laa moom oh 45 ans la mënul fexe ba am jabar oh te si gént gi faj naa ko ba mu wér takk na soxna si géntu gi waaw waaw yow mun ngaa faj lu dul lool ah rab yooyu kese non yow lii ci ginnaaw moo gën a garaaw bu doon ay fukk la benn laa la jokkagum nga ni benn kam-kam ah yii kon léegi man mun naa recevoir yow sa waaral ñuy ñëw nañu ñëw kon baax na encaissé baax na jeex maa ngi ci sa ginnaaw bul tiit bu la bu soobee yàlla da nga bàyyi conférence xam nga lan la man xam-xam gi ma yor xajatul si ay baas di conférence yow ban xam-xam nga am waaw xamoo xam-xam bi ma yor boobu ban la damaa amul xam-xam jànguma ko jëlee xam-xam dafa jànguma fukki at fukki at daara xam-xam waaw ba pare ànd mi sol ma xam-xam mu doon dee ko si ay maamam tigi fan la la ko sol léegi damay faj fan la la ko sol damay faj ah pax bi ma ko sol wala pax bi sama biir bopp bi la ko dugal dégg nga la fali bopp man maa ngi dugg ci biir ndox yow daal bu arrière bul yokk yow dëgg la dëgg la waaw recevoir la jërëjëf recevoir jërëjëf jërëjëf alhamdulilah man sama wàllu ñaawaay kii yow sa xel mi baaxul yow xanaa yow sa caat nga caat yow sa caat nga man ah la ma amoo xel maaleykum ba doo ma respecté man respecté ma tiriya xool damaa jeex na xaalisu riba rek man moom laay lekk fan naa koor ba tey foo teg loolu di nga gën a wow xam nga lan moo la jeexal di ñàkker sa baay waaw mu gaan bi moo am na doom waaw yow ku la wax loolu pour xam nga sax kan moo ma wax loolu xamoo waaw yàlla nga ko xam ak jàmm amin Guèye ah Guèye fa tubaab fakkaar la de jërëjëf Masha Allah papa koy def booy dox da ngay mel ni lëppaa lëpp yooyu noonu mu ngi niroo jërëjëf waaw Guèye ah waaye ku la daggal moom Masha Allah moom Masha Allah ku la ñawal moom loxo bi set na de bàyyi laat couture Masha Allah loxo bi set na si mu ne maa jàmbaar dëgg la moo ma ko ñawal wallaay bu ma summee jox la ko ah bu ma summee jox dina la ma gënal si barki Cheikh Diop Mbaye yëre jàmbur boo ko joxee yëre jàmbur moom bu lay dóor dama yónnee ko ci papa koy te dafa ngom moo ko aal mbubu bi waaw ah baax moom waxi naga lay wax moom naga la ne ko nag Guèye amuñu toogaay dëgg la ndax dañoo am ñaari programme yu jàmp te ànd ceeg tamit lim gu takk mi goney Kataari ak waa Gore booy Gore yi dëgg la waaw léegi nag ñu ne nag sagam waxtaan nañ ceeg maag koyete mi te réseau bi neexul
ñu ne nañ ñëw rek profité wax la ko. dëgg la ah xam naa ne sax de bu ngeen ko jàllale loon si groupe bi ah duma si jot ndax groupe bi bloqué naa sama bopp dégg nga ndax daa am lu ma feeñ xamal ma ni léegi damaa war a nekk sëriñ di faj te bàyyi conférence di ñaanalaate tey faj dégg nga léegi nag gannaaw doon ngeen dox ay conférence léegi dañ koy sensé léegi da ngeen di dem xool ñi nga xam ne dañoo feebar ngeen indi ma faj su ma leen fajee ma compal leen. yow Guèye yow da nga noo yëpp wala da nga noo muñ yow Guèye ban jàng nga jàng bu la mën a may nga naan da ngay fajaate ban xam-xam nga am ah yow bu fekkoon da nga am xam-xam yow sa lii doo ko faj. lii. lii ka mooy lii xamoo ko. waaye te nag bul siisu de nit ki tamit moom la wax dëgg yàlla moom loo ko bañ nangul ko lu ko yàlla jox. dëgg yàlla ah yow it nag Guèye mii c'est le mérite. dëgg la yow moom ki dafa xew macha allah yow looloo tax nga neex ma ama yow looloo tax nga neex ma dégg nga waaye moom mii dafa xaw a dëgër bopp. yëf yi daal na xaalis bi dugg rek. xam naa ne bu feebaroon ku naqaree faj lay doon. jël kii moom nit la. waaye kii li nga waxoon de kii kuti la moo doon kuti loo ko def dagan na kii moom loo ko def dagan na. maa ngi commencé ti nga de. kuti nga. kuti nga waxal. naka dal. mu dal. Dóora. naka dal. bàyyi naa. bàyyi naa. xamoo bii da waaye xam nga bii. yow boo bàyyi naa. kon baax na. foofu nga dee. dëgg rek kon ñu defee ko noonu rek ku si am ku feebar rek wala kuy jàng ku bëgg BFM wala ñoo xamante ne dañoo bëgg a ñaanlu wala koo xamante ne xel mi daa naqari ni Balla Faye bu ñëwee ma defal leen kiis. waaw yow kay na sa xol seet. bu soobee yàlla. bu soobee yàlla. jërë ngeen jëf fu ne nii kay amatuma toogaay xaar mu jublu ci kay. waaw. koy te yow nag mbirum conférence ga mu. nekk xam naa bu koy bàyyi ak loxoom rek. waaw dama wuti beneen oustaz. bu fekkee aywa ñu dem feebar bàyyi naa conférence amatuma jot. Guèye léegi tàng nga der de. Mbegere yow laay waxal Mbegere. Guèye dina la dugal. moom laa njëkk war a njëkk a test. bu fi indi problème. non dama lay wax rek Guèye dina la dugal. nit ki loo ko bañ nangul ko lu ko yàlla jox. waaye kii nga la ko yàlla jox. waaye yàlla jox ko dal. la xam-xam. nga ne kii yore xam-xam. waaye ñun suñu connexion yi ñoo jënd ah. yow kaay toogal ni maanaam toogal maa ne ko ba toogal.